دما ودر من ورمي شي نبي وشد من صغبنا أخشاه وتوى تحت الخجارة كشقا مترف الآدم buñ nee Ndar géej nag géej lañu wax doxantu nañu ci calèche doxal wàcc nañu dugg nañu ci quartier yi yegsi nañu nag fii nga xamante ni mooy géej gi bëggoon fii yeggali ak ci question yi nga xamante ni doon nañ ko waxtaane sànq ndax dugg nga léegi ci sa wàllu liggéey mu nekk loo xamante ne yombul ndaxte ku nekk ngi lay déglu te erreur waru la loolu yëpp naka nga koy liggéey. comme ni ma la ko doon waxee sànq am nañu appartenance certes ku ñu xam si kër Cheikh na Cheikh Saad bu nga ñu xamee bul di Cheikh Mohamed Vadul bul Maamin Tall bul Xayaar bul Jeydi Mokhtar kër Alaaji Cheikh Al Khalifa bul Cheikh Al Khadra clip bi ma jëkk def si Cheikh na Cheikh Saad bu laa ko def nit ñi sax dañuy posé ay question di wax est-ce que man naar laa donc loolu faruma ko ndax ñun Ndar dañuy sant yàlla bi ñu jàngee alquran daara yu ñu nekk am fasaaxa donc loolu nit ñi dañ lay jaawale sax naan la naar nga wala doo naar kon ñu sant ko yàlla bu baax mais damay way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna ñaatam ba yàlla def ñëpp bëgg ñu si ñëpp nag boo ko waxee amul exception donc loolu moo ma inspiré ba léegi ma ni képp ku way yonent bi dama ciy gëstu su ma si gëstoo jàng ko woy ko ndaxte boo demee ci ndëpp ku ñu fecc ku ñu tëggal wayalul sa rab doo daanu dëgg la donc ku ne yonent bi dafa am foo koy sentir am nga loo ci yëg que sa sëriñ ak taalifee boo ko wayee mu daaneel la pour faire plaisir nag à nos fans bëgg ñëpp kontaan si ñun bu ñu sañoon ku nekk man pour man danaa wut xasida si këru diine yëpp nafar ko ba mu mokk jàng ko ndax sama fans yi kontaan ci sëriñ boobu aussi ñu am ñaanam waaw parce que nee nañ ko ñëpp tëf li nga tooy waaw nga nekk jigéen tamit waaw nekk ci milieu boobu yan jafe-jafe ngay faral di jànkantoo waaw jafe-jafe yu bare la ñuy am nag soxna ñaatam difficulté yi ñu ciy am mooy lépp looy def lu baax Dakar ngay dem te pour dem Dakar ak sa groupe pour dem Dakar dugg studio loolu yëpp il faut avoir des moyens te moyens yi nag soxna si nekk fi sag moo fi nekk ak barke ki ñuy way te tey bu ñu sañoon dinañu indi musique spirituelle boo xamee ni dana nekk loo xamee ni dafay international te pour loolu il faut des moyens donc moo tax je me bats toujours maa ngi Dakar maa ngi dañu dugg fii du xool rek affaire yi na mu baax message la daal ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ñoom it bëriwuñu ndax booy xool yeneen fànn yeneen musique yi ñi di def ñoom fa la ñu gën a maanaam sakkanee ak ñoom li ñuy def bokkul donc yaakaar naa ne ñu jara jàppale lañu déjà li ñuy def neex na ñëpp tarixa yëpp la ñuy dugg donc occasion la également ci seen émission La Balade buñ leen découvrir loolu nit wan leen ko ngeen jàpp ca ni ngeen ko mënee jàppale ko ca fam ko soxlawee ndax jigéen la wax na ko te jigéen da ngay jànkantikoon am na yoo xamante ne du toog fii di ko wax waaye ñun xam nañu ñi ngi ànd ak ñoom artistes yi kon nag di wax rek moo tax jeu concours bi nga xamante ni mi ngi ci biir bu leen ko fàtte jour boo xamante ni war nañu commencé voté dinañ leen ko wax da ngeen di def ajaratu Fat Bintou ngeen envoyé ko TFM ngeen di def espace def ajaratu Fat Bintou ngeen envoyé ko au 26 500 bëgg nañ leen a gañeloo ay nag matériel de musique boo xamante ne ak matériel yoo xamante ne ñoom dañ koy soxla ci seen wàllu liggéey nag loolu yëpp da ciy am solo kon yaakaar naa ne tey jii amaguloo album ci marché bi enfin def naa sax benn album bi ma njëkkoon génne waaw mooy bu njëkk a génn bu njëkk bi génn waa bu bees bi nag ba léegi nag moo nekk nag si ndax pour man dana doon génn avant ma doon voyage mais ba fii may wax yow génnul parce que dafa am ku ma ko tegoon si loxoom nag vraiment mu ne ma dina ma jàppale ba un produit fini la may jox malheureusement xam naa yéene na ma mais ba fii may wax ak yow jotaguma sama produit petit ñoo ngi ci week-end bi de gaa yaa ngi may seetaan bëgg naa nag balaa dimanche bee jot ca guddi mu am nag koo xam ne da koo teg ci loxoom defaral ko te kii ñu gëm ñun ñëpp rek ngir kooku kese sallallahu alayhi wa sallam kon nag xam naa ni mën nañoo jug rek ndax ñi ngi jeexatal daal di fekki gaa yi fee tan warawadatuhu jibalu sumu min zarabina an nafsihi fa ara ya mamina shamame
فيها ضرورته إن الضرورة لا تغدو على عصامه وإلى أن محمد سيد الكون ma ne la place bi. fi la Cheikh na Cheikh Saad bu jënde woon Bakar waa Ndar yi. waa léegi yow man lan laa war a def ba sama waa équipe ba waa groupe Futurs Médias yéen kañ ba ngeen ñëwee raw ngeen yéen a ngi ci biir. petit ku jonjoo borom isko lañ da ngay xeeñ soxla ñaata. Allah yaa ngi ci biir. non baax na. fii la maxrajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaan fii la ci Ndar comme ñëw ngeen yéen a ngi si biir. kon li ñuy may fii nga ñu koy may fii laa leen koy may. ñu boole leen ko yéen ñëpp rek Allah yéen ñi taamu télévision Futurs Médias ci seen émission La Balade tey dara du tuuti ndax nee naa la ki ma invité tax. màggal leen ya rasulallahi ya mana ya habiballahi ya raw nooruhu yamlal ujur يا نين يا رسول الله يا منا يا حبيب الله يا رونوره يملا الوجوه بالله يا رسول الله يا من يا حبيب الله يا راو نوره يملأ الوجود يا رسول الله يا يا حبيب الله يا رونوره يملا الوجوه وغلين غالد أخمار ودياج كل أرباب الحرام كل من يخشى محمد ينبغي أن لا ينام يا حبيب الله يا رونوره يملا الوجوه وغلين إن جبرتم كسر قلبي أنتم أغلى زمان أو أجرتم يا غبابي فجاء أسدنا يا سلام سيد الكونين وعالم الجهود وبدا بني هاشم يا رونوره يملا الوجوه وغلين أغمد المخاطر تاروتا سيد رسل الكرام ما قال لنا احمد الماء تاروتا لا اله الا الله تاروتا يا سيدي رسل الكرام وغلين طالع البدر عليه من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لعنا أيضا واو احمد الماء تاروتا لا اله الا الله تاروتا يا سيدي رسل الكرام وغلين أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت شمس أنت بدر ما قال أنت نور فوق نور وغلين أنت والله يا محمد أنت والله وين يا محمد يا رسول الله يا محمد يا رسول والله يا محمد مامو شيخ والله أدنان يا محمد مامو شيخنا وين يا محمد مامو شيخنا kon mbokku téléspectateurs yi gis ngeen ko seen émission balade tey mi ngi leen indi woon Ndar Géej ñu daal di seet si soxna si nga xamante ne tey di gis ngeen découvrir loolu ñu lu bëri ci biir Ndar Géej seeti ay ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyandool ci li ko yàlla jox waaye tamit àndandoog ñun ñu xool ni fu ñu jaar rek nit ñaa ngi ko sopp waaye nag ay message ngeen ay message ngeen mooy nit ñaa ngi lay déglu ngay changer nit di la déglu di la xool di defee ni ngay defee tey lan ngay nekk askan wi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan tey. waaw ñaatam question bi moom tàng na de. gis nga de xóot na de ah. foofu nga génne xanaa li ñuy def rek ñaatam sant yàlla bu baax a baax. yaa ko gisal sa bopp waxuma la ko. dëgg la sant na képp koo xamee ne rek Ndar nga dëkk su duñu limee sax dañuy juum. dëgg la parce que nit ñi dañoo bëgg ba nga xam ne ñun loolu daf ñuy sax jooyloo. parce que c'est pas évident aussi def dara ñëpp bëgg la ci. ñëpp sopp la ci forum nit ñi di la ñaanal ba yow da ngay am trans. donc loolu yombul kon ñu ngi si gërëm suñu borom bu baax a baax. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal suñu ay waajur yi ñu yar nag. parce que lii nga xamee ne tey ñoo ngi koy def doore wuñ ko woon nag ñaata vraiment.
ku ñu waxoon suñu mujj lii lay nekk duñ ko gëm sax kon dañuy dolli sant suñu borom di wax ni nit ñi nag kenn nekk fi yonent bee fi nekk sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma koy waxee toujours ku jonjoo borom isko lañ rek da ngay xeeñ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu nee nañu bërigo tiir noo ci sooboo rek noonu nga ci taqe boo cofee boo génnee tuuti ngay taq mais boo sooboo ba jeex da ngay taq rib te looloo ma dal ci ne bi may invité ñëpp nag ñu gën am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu àddina ak sangu àllaaxira bu ëllëgee bu yéexee rek bu ñaaw gën bëgg yonent bi yàlla nañ si yàlla saxal aussi yàlla dimbale ñu ba duñu def benn faay boo xamee ne suñu idole yi buñ ko déggee dinañu am lu leen naqadi loolu nag yàlla lañ koy ñaan parce que yàllaay maye yàlla saxal ma daal si lii ma ne j'en suis trop fière tey jii ñaatam j'en suis trop fière kon nag di wax rek ni tey lii lañ leen andiloon seen émission La Balade may sant di gërëm bu baax a baax Dieynaba Sagna taalibe Cheikh Saad Bou la wax xëyaatu kon nag moom moo ne ma rek booy dem tey ci soxna sa dama bëgg nga defal ma mël fa bii jox ma ko ni ma ay ca demal kon Dieynaba maa ngi lay sant bu baax a baax di sant tamit say soppe yi ma fi fekk ak ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan di sant képp koo xamante ne également tey jii émission bi dugg na ci sa biir xol di wax ni ku ñu jara jàppale lañu damay maas noon gi ndax am nañu bëgg a mel ni moom am nañu mel ne ñu moom te tey jii am takkuñu ci kenn li ñuy def metti lool ñu gëm rek yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax ñu koy def Thiané Cheikh Saad Bou maa ngi lay jéggalu ba Aïdara Chérif dama fa waroon dem ba daaru wan la sama kër sëriñ du ñàkk pour nga gisante ñoon mais ce ne sera que partie remise inchallah ndax TFM nag maa ngi leen di gërëm di leen sant kenn du yont yàlla Muhammad may sant sama équipe bi ma àndal nag laay bu xees suñu chauffeur ki nga xamante ne mooy Petit Ndoy waaye tam fàttewuma Moustapha mi nga xamante ne mooy suñu monteur leen jox dox daje inchallah xam naa bu ñu korité ba pare lay doon ñaanal leen weeru kooru jàmm ñu yeggale ko ci kattanu borom bi jërë ngeen way leen ya Muhammadu way leen ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu way leen ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu ya Muhammadu wa ya Muhammadu way leen ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu jiñ leen ko ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu way leen ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu way leen ya Muhammadu ya Muhammadu way leen ya Muhammadu ya Muhammadu ya Muhammadu magal leen ya Muhammadu anta nuurun fawqa nuur anta wallahi ya Muhammadu anta miftaaxul suduur way leen Ahmad al Muxtaar taaga Seydi Ruusil Kiraam Ahmad al Muxtaar taaga Seydi Ruusil Kiraam magal leen Ahmad al Muxtaar taaga Seydi Ruusil Kiraam makhraj al bahr reyni tamaye Ariel Ataqiya bayna sami hadi magalan Ahmad al Muxtaar taaga Seydi Ruusil Kiraam reyni tamaye Je viens te chanter la balade des gens heureux. Je viens te chanter la balade des gens heureux. Tu n'as pas de titre ni de grade, mais tu dis tu quand tu parles à Dieu. Je viens te chanter la balade des gens heureux.